ETDR Events présente. mbokki Sénégal déglu leen bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb le dimanche 9 juin 2024 ci arène nationale deuxième édition drapeau des Faramareen monsieur le ministre Omaro Gueye porte-parole du président Wally Balago Seck Modou Dia bu Yoff ndaanaan bi champion bi moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi double moteur cey boobu combat bu soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2 entrée supporter bi ñu ne 3000 francs amateur bi 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs ànd ci ak ETDR Events te yàlla suñu borom xale yi rek ñoo mën làmb na. jërëjëf mbokk yi mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu di leen toppal lépp luy làmb lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su ne di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne tey nag ñu ngi fi nga xamante mooy école de Balla Gaye seet si kenn ko nga xamante ne bi ndaanaan la muy xale bu nga xamante ne bi barki Demba Ndiaye dafa génn foofee ci arène nationale ci combat bu am solo ci carrière am muy Thiat Daouda Fall diggante mag Pape Ndoye ñu toppale leen ko nag avant pendant après dañuy ñëw xool Thiat naka la préparé combat am ak Jackson naka la ko entamé ba am ci ndam dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu wéyal waxtaan bi Thiat maa ngi lay béggee bu baax a baax di la siyaar. waaw maa ngi lay delloo siyaar bu baax di nuyu waa Guédiawaye di leen jaajëfal bu baax aussi tamit di nuyu waa Walo di nuyu waa Casamance di nuyu waa Fouta diaspora bi yëpp waaw di nuyu monde entier daal. Thiat Daouda Fall jóge ci combat bu amoon solo sa carrière muy sa diggante ak Pape Ndoye Thiat lan moo ko jëloon Pape Ndoye ci suwaay yi la bokkoon wala lu ñu ko proposé la woon. waaw Pape Ndoye lamb dañoo boole woon rek après maa moom ñu bëri waaw mu nekkoon adversaire bi nga xamante ne yàgg nañu woon bëri ak moom te xamoon nañ bu baax que ni bis dañoo di leen bëri ak moom waaw lamb boole ñu bëri ak moom yàlla may ñu ndam mu koy encouragé bu baax aussi tamit. lan moo tax nga xam ni bis dina ñëw yàgg mu ngeen bëri. non day am ay mbër yoo xamante ne da ngay xam ne ñii yow ak ñoom même bu fekkee dañ li jut si lamb fi nga teg si tànk boo ko tegul yàgg-yàgg da ngeen di daje waaw ba pare dafa nekk mbër fu ñëpp bàyyi waaw ma xam ne man kii su ma ko daanee dina am fu mu mën a yóbbu fu bëri moo tax waaw. mbër bu nit ñi bàyyi tey Thiat osé jël ko lan la woon foo ko teg jàpp ni mën nga ko fay jële wala mën nga ko daan wala am lu ñu dee woon la. waaw am encadrement bu baax teg ko ci bëre teg ko ci doole teg ko ci entraînement topp suñ digal ko ci Lamine Faye lu ñu tere ñu def ñu bàyyi lu ñu digal aussi tamit ñu def ko ak suñ papa Mbës suñ père Pape Mama Fall Balla Gaye numéro 2 Double Less numéro 2. bi nga jëlee Pape Ndoye wàccaay bi naka la demee woon métti na wala méttiwul par rapport ak yeneen wàccaay yi nga doon def. non bii wàccaay bi métti woon na trop mais nag sant yàlla alhamdulilah parce que coono buñ si daj rek fay nañu ko. métti bi ci ban anam la ci ban côté. non côté yëpp parce que déjà vie dootoo ko am vie de famille xam nga waaw nekkatul fu nekk ngay mën teg sa tànk nekkatul fu ne ngay mën a lekkee nekkul fu ne ngay mën a dugg nekkul fu ne ngay mën a génn xam nga ngay dégg wax ju nekk nag waaw jël combat xam nga ñi la war a gën a gëmloo sa bopp jàpp ni doo am dara loolu dafa metti. ñi la war a gën a gëmloo sa bopp. waaw jàpp ni sa sens ci combat bi bëriwul. jàpp ni bëriwul mais yow au fond nga xam ni kii dama koy daan te man loolu dafa may neex parce que day tax heure bu ma naree bàyyi rek du ma bàyyi. Thiat dund na loolu ci combat bi wala. bu baax sax dund naa bu baax mais tamit ma sant si yàlla ma dund ko ak fierté aussi tamit. ñi doon gëm la loolu noonu ay jegeñaale yi say compagnon de guerre la ci biir liggéey bi wala say dëkkandoo la wala sa famille. non nekkul dañ ma koy wax direct nii de non non. écho yi day ñëw si man mais xam nga rek loolu moom daa bokk ci mbër surtout mbër bu am jom bu dee ko am jom nga wax yooyu noonu day am lu mu yokk ci yow waaw bu dee ko ñàkk jom nga nag waaw mooy loolu. bi nga jëlee Pape Ndoye science yi da nga ko yokk wala da nga ko doon maintenir par rapport comme ni nga ko doon defee kon say adversaires yi des. non déjà daf ñu fekk ñuy entraîné dañoo yokk entraînement yi rek yokk ko bu baax yokkaat lépp waaw. ñu gis sa combat bi nga jël ci masse par rapport ak combat bi nga mujjee bëre muy sa diggante qualifié 2. masse pourtant masse daa wàññeeku sax billaay daa wàññeeku. yaa ngi ne Thiat combat bi da cee gën a jël volume. non wàññeeku na de yow wàññeeku na bu baax. Lamine moo ko wàññi sax parce que xamoon na ni poids bi newoon ci man su ma ko bëree woon amaana laam ji mën naa daan mais mën na yéex quoi. tey sa diggante Pape Ndoye yow ngay borom jom di borom sañ-sañ ci biir géew Pape Ndoye tamit di borom jom di borom sañ-sañ ci biir géew ñu doon xaar sa diggante mu combat bu neex saf sàpp xeex dem ardo dikaat mais ñu gis arbitre privé rek nga daw jàppante ak moom lan la tegtal la wala loolu moo doon jeexal combat bi. non moom li mu doon wax loolu laa ko def parce que dafa ni woon moom mooy xool ay adversaire moom mooy xool lu ko neex ngeen bëree noonu
man maa xool fu ma neex mu yóbbu ko fa xool nu ma neex ma bëreeg moom noonu xool nu ma neex ma daanee ko noonu waaw noonu la demee. kon yaa xool li nga bëggoon def ko ci combat. fu ma neex laa ko yóbbu bëreeg moom nu ma neex daanee ko nu ma neex. est-ce que tamit nekkul communication nga déggoon mooy ko tey caat comme xale la caat la dañ ko war a yar dama koy caw dama koy duma ndax fekk naa Kaolack dégg ko micro mu wax ma lu mel noonu. non daa bëggoon wor de. ah daa bëggoon wor de woote ko nekkul woon dëgg ci moom. daa bëggoon wor parce que si biir làmb ji liir naa lool. yaa liir naa lool te gëm lu wax nañ ma lool waxati ma ko. ñu la kii xeexul day yóbbu rek. yaa Omar Balla Gaye numéro 2 wax na ma ko Lees wax na ma ko Lamine Golo wax na ma ko Mbus wax na ma ko Pape Mam wax na ma ko ak Père Diaw ñoom ñëpp wax nañ ma ko. même chose lañ ma wax. ma ñëw ba si géew bi ba ma téye loxo bi ma xàcc gis mu taxaw ma xam ni kii xeexul te Pam Ndoy bu njëkk boo ko jubsee sax bali day tàkk ma xam ni kii xeex siwul tey moo tax ma profité téye ko ba pare xañ ko jàpp. mën nga ma ñëwal ci biir bëre bi arbitre sifflé ngeen léewtoo yaa ak moom comme ni nga ko waxee nga mépp mu yaakaar ne da ngay xeex nga daw jàppante. waaw dañoo léewtoo ma dox latéral droit moom mu topp ma foofu la pièce bi njëkk commencé. topp bi mu la topp kon foofu la erreur bu jógee. foofu la erreur bu jógee mu topp ma mais ci biir déplacement latéral bi man maa ngi avancé waale ndànk pour jege ko mais moom gisul lool ma gën ko jege moo tax ba ñu léewtoo benn ñaar suñu loxoy laalante na ma téye mu bif ma xam ni kii su ma ko jàppee dama koy daan si laa teewaat benn loxo bi xàcc mu taxaw ma di yor sama ñaari loxo yi jàpp ñaari ngeen ndengeñ ko man ndengeñ ko xëcc taf mu arrière ma kott mu bañ ma kottaat mu bañ mu dugal caxabal dugul ma kottaat benn mu teggi ma rëpp benn tànk jug ma xam ni kii pour ma daan ko faaw ma bougel ko noonu la demee ma dugal ndengeñ après xëcc ko ba mu ñëw delloowaat ko léegi ba mu ko xëccaatee daf ma jege moom gisul loolu ma rof caxabal bi moom mu koy jéem a dindi pour tuur ma gën ko kiiwaat ma gën ko delloo wéeru ko. tey ñëpp dañ ne caat action bi nga tenté pile de 4 fois lan la dañ la waxoon action bi ci jële boobu lay jeexee wala tegtalu làmb ji moo laajoon loolu. non du affaire ay tegtal wala ay dañ la wax de bëre day ñëw suñu bopp bi rek man Thierno su ma ñëwee ci géew li ñëw sama bopp bi du ma hésité lu ñëw sama bopp bi dama koy def man noonu laa mel. mais action bi nga def 4 fois moo jaaxal gars yi. waaw parce que man fi ma ko téye man su ma ko bàyyiwul moom mënul bouger parce que dama ko am ñaari ngeem xëcc ko jël sama bopp teg ko si plexus xëcc mu ñëw léegi moom colonne vertébrale bi dama ko fixé maanaam moom pour mu bouger man lay neex wala mu ëpp ma doole trop te loolu amul noonu la demee waaw. caat combat bi wéetoon na ci wala. wéet non mosuma cee wéet wax dëgg yàlla wéetuma ci de waaw jàppal nañ ma bu baax waa Guèye ñëpp taxaw ma kaw suuf amul mag amul ndaw ñëpp ci jàpp waaw. tey secret caat lan la ba tey saa bu amee combat ñu ne tey mu dee mais macha allah yàlla da ko ci defal jàmm. waaw liggéey rek am kilifa xama mooy tere tey jëfe ndigal loolu kese la ak entraînement loolu kese la sol. caat daan Pape Ndoye jël bu rëy ëllëgu caat lan la ak lu gars yi wax si caat ak caat fa la jàpp ni kat fa la bokk ci làmb. non caat ci kaw rek. ci kaw waaw en tout cas samay morom du ma ci bëre kenn non parce que mënu ma daan ñëpp ceer mënu ma daan ñëpp te samay morom mënuñu ma bañ daaw bëgg bëreeg man ren mënul nekk. da ngaa morom yi la bañ daaw. non si xam nañ seen bopp waaw xam nañ seen bopp bu baax waaw. mais ci kaw foo jàpp ne ci kaw ñan ñoo nekk ci kaw. non du ma lim tur. mais samay grand frère ñoom laay bëreel. non du ma lim tur moom. du ma lim tur te dof jaw dégg nga combat yi démarché si laamu nga ne ñoom nañ jël avance. dama gis coow lu bari combat bi jeex gars yi naan sa digganteeg Diop 2 sa digganteeg Mor Kankang lu jaar lu wala. ah déggoo li ma la wax léegi samay morom du ma ci bëree kenn. mais est-ce que caat mën naa bañ Mor Kankang ci lamb. daaw maanaam daaw moog Tafa Mbër bi sama combat ak moom la woon. mu daw ko xaw ma ndax daa daw de su mais choix am la quoi bu ko neexee mu bëree man bu ko neexee mu bañ. non bu ko neexee. mën nañ dox suñu combat mu bëree man bu ko neexee mën na bañ mais combat moog Tafa Mbër sama combat ak moom la woon. waaw mais moo def choix ci Tafa Mbër moom moo xam lu la moo taxoon mu defoon choix ci Tafa Mbër waaw mais instant nii du ma ak moom. yaa ngi moom kon buñ la woon jox la avance ni doo bëri moom. non saw ci kaw rek chance rek. ci kaw mais ci kaw comme kan ak non samay grand frère. waaw. dégg naa ñu ngi doon dox sa diggante ak Diène Kaïré. waaw na jël avance bi moo ko teree neex. moo ko teree neex de. waaw. foofu. lamb ju neex la. Diène Kaïré dégg naa fi Zarko. ñoom ñëpp ñoo ko teree neex. muy Diène Kaïré muy Zarko ak beneen grand bu ci xaj rek. mais est-ce que tamit caat tey foofu teelu ci moom tuuti. nu mu teelee. dugg ci loo boobu noonu. da nga def say morom yi war a bëri. dégg nga. dugg boobu est-ce que teelu ci yow léegi. nan la teelee.
est-ce que amul caat amul ay morom yu mu war a bëre ci làmb. lan lañ ma ëppale ñooñu ngay wax. ëpp nañ la bis bu rëy de. bis bu rëy. waaw yàgg nañ bëre bis bu rëy de. ñoom ay lan ay mag. duñ mag yooyu de. mais doomu mag bee ngi. doomu mag waaw doomu mag bee ngi toog. caat doomu mag. après ay mag wër ko man bis mënu maa jaaxal. ba tey dégg naa sa diggante ak Modou Anta bu Thiès. ñoom ñëpp ñi ngi koy dox nañ jël avance bi. Thierno su ma soxla tey damay téye avance mais samay morom moom du ma ci bëre kenn. doon neexee moo tey ñi lay seetaan xam ne kat caat ñii ak ñii la bëgg a bëreel te lam boole ak ñoom. samay mag ñi nga lim ñi ñëpp bëgg naa bëre ak ñoom ñëpp. kan ak kan. yow lim nga fi Zarko. waaw pare naa pour bëre ak moom. lim nga fi Modou Anta. pare naa pour bëre ak moom. lim nga fi Diène Kaïré pare naa pour bëre ak moom. waaw. Mor Kanka. déggoo ma xanaa samay morom. doy na sëkk mënu ma daan ñëpp. mënul nekk. yow mënoo interviewé ñëpp. waaw mi ngi noonu. daal caat foofu la teg bëtam fi mu toll nii. foofu rek grand yi rek. waaw. moment bii gars yi ñu ngi lay. parce que dafa jot quoi. waaw dafa jot mënu ma daan ñëpp. mënu ma nekk benn loo à chaque fois. man dama jël ki fi ñëpp bàyyi. ñëpp mbër yi lapp fii yëpp di dof-dof la. ñëpp jox nañ leen avance Pam Doy. ñu delloo ko man ma jël ko di def examen man dama passé d'office. waaw ñoom nañ passé ba pare. passé guñ fi mu toll nii ñoom. nañ passé daal nañ dem jël ko. nañ ñam Pam Doy. caat ñam na ba génn ci. caat de génn na ci. waaw mais ku si dof rek na dem jël ko. du ma ni buñ ci dugg de mais nañ dem jël ko. nañ dem xool lu muy saf. waaw mais gars yi ñu ngi lay woo promoteur yi. wax dëgg yàlla ñi ngi woo ñi ñu war a woo. man moom d'habitude promoteur du wax ak man quoi. waaw mais ñi ñu war a woo daal ñu ngi leen di woo. Balla Gaye de lu mu la mujj wax ci combat bi. waaw mais moom xam na waaw xam na ba ne gannaaw suba la làmb ji woo na ma ba ne suba la woo na ma même boo bëree pare sax déggante nañ wax dëgg yàlla. tey boo dégg gars yi di wax Balla Gaye 2 di gis seen bopp di gis caat ci Balla Gaye 2 loolu en tant que ndaw lu muy def si yow. waaw daf may yokk rek yokkute quoi waaw su ma doon def benn dama koy yokk xam nga su ma doon moytu benn damay gën a moytu. xam nga su ma demoon bay xaadi du ma xaadi damay gën a jàpp rek. waaw di sant suñ papa Alioune Seye bu baax a baax suñ papa Liiru amuñu seen fay. waaw Sa Thiès aw ma fayam. Mam Balla top 5 tamit aw ma fayam. di ñaanal la dëgër numéro 2 fi mu nekk yàlla na ko fa borom jëlee xam nga mu ñëw wuy si ay famem. waaw njabootu làmb soxloon nañ ko ak lu làmb soxloon nañ ko famem tamit aussi tamit soxloon nañ ko bu baax a baax. kele bi caabi ji xanaa da nga daan samedi mu réer la ba dimanche joxoo ko Jackson. yaa xool caabi ji kele bi mu ci yow de. non caabi ji ñëw na quoi mais ci kin ko teg ci loxoom moom moo ko réeral daal. ki nga jox caabi ni ko yóbbul ko Jackson moo ko réeral ci diggante bi. réeral ci diggante bi mais xam nga ñu koy encouragé bu baax a baax suñu waay la suñu deret la xam nga suñu mbokk la. dañoo bokk ñaari yoon di waalo may waalo ñu bokk géejawaay tamit waaw di ko encouragé bu baax a baax di ko ñaanal bu amatee combat yàlla na ko borom may ndam lu sedd guy bu gaaw bu mu dul daj benn coono ci barke Seydina Mohamed moom moo xama waaw suñu waay la te borom baal dafa ñàkk ñaan aussi tamit. ana Mbës nee na day bàyyi de. kan non Mbës lan Mbës ñu. daa sonn quoi. ñun ak moom ba ici repose. ici repose. waaw ñun ak Mbës ba ici repose. incha allah Mbës moom xam nga suñu waay la suñu grand la suñu papa la suñu lépp la yàgg na du tey waaw. ñu gis keroog mbooloo bi nga indi arène nationale ak li ñu dégg ni jënd nga ko ci ay bologu tike. non sant yàlla rek gars yi si jàpp xam nga ku si nekk génnee sa dërëm xam nga ñu def ko ci amaana bu ñu ma seetaanoon loolu yëpp du mun nekk mais dañ ci jàpp ñoom ñëpp waaw ku si mel ne góor gi si ruq bi xam nga borom États-Unis moom xam nga ku si mel ne Aliou Lo borom Sondrio Pate Cissé xam nga Kor Ndiak Baye Ndiaye Aziz Ndiaye ñoo jàpp nañ ci ñoom ñëpp bu baax. kaw moom xam naa yow xam naa moom soxlawul loolu suñu waay la moom ñun ak moom xam nga du affaire ay làmb moom yàlla daa dogal heure bu ma bëree gaalem laay reere fa laay fanaan chaque combat noonu lay demee moom xam naa suma waay la billaahi nit xayu suñu diggante man ak moom. am na solo kontaan naa ci yow. waaw amal jàmm bu baax a baax. di ñaanal benn jigéen nag Awa Diop depuis Touba. kooku kay defal ndànk rek di ñaanal laa lay xam nga képp ku nekk géej waaye am combat yàlla la borom bi may ndam
waaw képp ku nekk Guédiawaye amagoo combat yàlla borom bi may combat may la ndam ci barke Seydina Mohamed di ñaanal waa école de lutte Balla Gaye bu baax suñu papa suñu lépp père Mbaye Samb ñu ngi koy ñaanal bu baax xam nga suñu papa père remote ko aussi tamit amuñu fayam ñoom laay remote ko amuñu fayam aw jëb Touba xam nga su ma amee combat du yendal du fanaanal day coow rek. damay dem ba appelam du ma ko jël moom xam na li ma koy wax moom xam na ne ay appelam dama koy gis parce que coono maanaam stress bi muy àndal moom laa koy bëgg teggal yaa ngi dégg parce que heure bu ñuy waxtaan au début day waxtaan normal mais buñ demee ba ci biir da ngay xam ne kii xam nga mi ngi xalaat lu garaaw mais dañuy def de telle sorte que duñ ko rusloo heure bu ñu duggee ci géew waaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di ko wax ni ko njabootu ak lu Guédiawaye gi yëpp bëgg nañ ci moom moo amul xaaj ak seen moom Guédiawaye ñëpp lay jàppale xam nga te amaana tanewuñ sax nag mais da ciy jàpp bu baax a baax dañ dimbali ci lépp man moom awma fayam yàlla na ko borom bi fay lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed bu ba def ci code yow ak coor awma seen fay waaw yaa doo ngaa Ibasa Omar Pal suñ papa Moussa Mandour amuñu sa fay yàlla na la borom bi fay ci barke Seydina Mohamed moom xoolal kooku moom man mënu ma sax wax si moom sama yii kaw sum waa la. bi ngay bëree moog taalibe yi daw wër ko ma la ñaa leen caat pour mu am ndam. waaw moom genn moom ni muy jàppee ci mbir yi sax daa ëpp waaw ni muy jàppee ci mbir daa ëpp moom nekkul làmb rek damay jékki-jékki rek mu téléphone ñëwal Touba damay ñëw bàyyi li ma doon def yëpp dem seeti ko waaw ñu toog ñu waxtaan ci lu bëree ñu yaatal ma defal lii bàyyi lii dugal fii gënal fii te ni ma ko waxee noonu laa koy defee waaw. waaw ñu koy jaajëfal bu baax a baax. am na ko message nag balaa may jeexal ñu ne sa diggante maanaam ñaari caat yi lu neex la wala. caat ban. caatu Yoff xaalis ni nan ma fay xaalis. pare nga bu jël. non loolu lay kaa. caatu Yoff nan ma fay xaalis. da nga dëgg fi nag gën nga ci Pape Ndoye mais caatu Yoff day dóore de. sooy. xaalis na xaalis ñëw bu xaalis ñëwee bu ma tàggu andi ko suñu kër. nga am ay caatu Yoff mooy kan. xanaa yorul ñaari loxo ñaari tànk. ñu dama ragal dóor ñun ñun dañ doon xeex te duñ ñu fay bu ñu demee ba ñuy fay pour ñu xeex loolu fierté la. ci daw suñu yaram sax nga am ay caatu Yoff moo. kontaan naa ci yow. amal jaamu. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne